Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous. waaw ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di ziar waa Baol Kom yëpp di kontaan nañ ci bu baax surtout am ko def fii ci at ak juróom ba pare mënuñu am ci moom loolu jàpp naa ne mais lii moom kontaan nañ ci bu baax a baax kontaan nañ ci bu baax parce que daf ñuy wan ne ñun dañoo jàpp seen nit yi dañoo seen jox seen Mountakha ñu jox pour la Sam Fall suba ñu wàcc ay xas tey ñu def Sam Fall ñu ngi nii ñëpp ñu taaru seen Touba kontaan nañ ci bu baax centenaire bii nii mënuñu ko woon a feete fenn fii njaaram lañ ko woon a feete centenaire bii nii njaaram lañ ko woon a feete ndax sëñ Touba li mu def fii def ko feneen aussi tamit lii màggal la ci ñun soo xool sépp la Sénégal jugee kër yëpp nekk njaaram am na ci ay gan ñëpp am ay gan kër yëpp dañoo mel ni ñu nekk màggal Touba ñu naan ñu mel ni nekk Touba quoi ñu mel ni ku nekk 18 sax kontaan nañ ci bu baax a baax a baax. dëgg la sama dernier mot maa ngi ziar ñëpp rek di ziar suñu Mountakha Mbacké yàlla na ko yàlla yàggal te wér yàlla na ko yàlla yàggal xalifa général pour les mourides xalifa général pour les Baye Fall yàlla na fi yàlla yàggal te wér yàlla saxal ñu leen ñaanal bu baax di ñaanal ci yëpp mouride yëpp Baye Fall yëpp ñëpp maa ngi leen di ziar bu wér yéexal suñu njëbbat bu baax waaw comme Baye Fall yëpp rek comme ndigal li sikar la dañ ñëw sikar ba faatu rek bég si lool kontaan si trop waaw parce que am Baye Fall moom ndigal jëfe rek ci waa la ko doon woote ñu dëkk Njaareem gi di jóge Njaareem di dem mu yombalal ñu ko indil ñu ko fii kon tey jii waa Njaareem ñu ko waroon a génn ñëw si ndigal bi waaw bég si lool lañ def waaw Cheikh Faye la ñu gën koo xam si Baye artiste vraiment dëkk fii Diourbel waaye Cheikh bu wér a wér waa Baol Kom yaa ngi jëfaat waaye waaw sëñ Mountakha yàlla bu yàgg te wér ñaan ko teew na gën gën nii mu taxaw ni yàlla ko taxaw ne jël ndax ma ko ñëpp kenn bañ a man asalaamaaleykum ma taala sewal ko yàlla ba Baye Cheikh Ndaw dëkk Touba bu Ndewe ñu ñaan sëñ Mountakha Mbacké yàlla saxal ko ci sa gox ci wér saxal fi dàgg sëñ Amdi Fall ibnu Cheikh Mamadou Mbada Fall sa gox ci wér li sëñ bi bëgg bu tax mu woote ko yàlla na ko yàlla fekk ba defal ko kaw njort ñun ñu ko wuti yàlla fekk ba defal ko kaw njort jërëjëf def ñu di sant bu baax yéen ban presse Baol Kom yàlla na ko fa yàlla dolli kattan yàlla na ko yàlla dolli kattan dolli ko yaatal ba mu nekk àdduna war nga këpp jërëjëf yàlla na yàgg yàlla na sax waaw tur bi il faut ak góor Cheikh Sylla foo bawoo Touba nga bawoo la Ndiaye Touba ñu la laaj noo gisee bisub sëñ bi tey ci lay jox ndaw ci lay jox ndaw ñu la noo gisee bis bi tey noo gisee jubboon na ak gu wér maanaam si ñu tax ak fi di wér suñu ban ak wér
waaw ñu ngi lay ziar di la màggal bis bi jaajëf Adama Kambé di xanaa neex rek lépp sëñ Mountakha yàgg fi te wér sëñ Amdi Modou Gelle yàgg fi liggéey sëñ Touba boo xam ne daal lépp jërëjëf waaw fii Ndiarème ci waa Sëñ Thiendella Sène waa Sëñ Aliou ñu ngi Sadio ñu la ñu ngeen gis mbégte rek mbégte mu rëy rek mbégte di ñaan seen ko tànn góor ñu topp rek bu wéle bu Ndiarème ñu nga amee sant rek ñu topp ñu def yàlla ko yàlla yàggal loolu ma ànd góor loolu sëñ ñu ngeen fi gis soo ba tey ngeen ko ci Sam Fall yéen da ngeen fi gis nekk ba keroog ñuy ñaan keroog ñu wàcc wàcc rek bu ndigal ci bay daal bu ñu wàcc rek ñu wàcc inshallah ziar nañ la wala Cheikh Fall wala xam ki ñu waxal ñu tuddu ak Mbawo ñu tuddu wal fi ñu ak Mbawo dawé ko fa ñu wax Bambilor talu bi Cheikh Ndigal Fall ma nga nekk bis bi rek waaw bés bi dem bekk rek ndax lu toll ni maanaam 50e anniversaire Sëñ Touba ñu jagle ko maam Cheikh Ndigal Fall moom kooku moom bekk baay Malick Diop laa tudd maa ngi jógee boori Jogo laa jógee waaye Fast Boy mën ngeen gisee bis sant rek te ñaan yàlla mu jëm kanam rek ñaan sëñ bi yàgg fi lool te wér ñaan sëñ bi yàgg fi lool te wér kan ngeen fi teew ndax xam naa ay boori 11h laa ñu waaw te yéen ko seen ngeen fee nekk tamit ni waaw ba saa seen joxe ndigal rek ñu ngi sant di la gën
Baolcom. Baolcom pour avoir une bonne communication. Baolcom, bienvenue chez vous.